بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk julliti mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu musloo seytaane suñu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñu jëf ci tur yàlla di sant buur bi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko di julli di sëlmal ci sangu mbindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di leen nuyoo waa àjjana nuyoo diine lislaam nuyoo bi matale nga xam ni ëmb na lépp ñaan la di barke di yërmande di jóge ci sunu boroom mu sotti ko ci yéen di nuyu mbokk julli yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk rek ci biir réew ak bitim réew ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ku mel ni Sëriñ Muntaqa ca Touba ndeysaan ci ndono maamam ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla bu nu génnee dugg fu mel ni Tiwaawan ca doomu ndeyam ba mbokkam ma Sëriñ Babacar Sy Mansour al Khalifa moom it ñu di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal gudd fan naka noonu la ñuy def dem ba Kaolack moom it bu nu génnee Kaolack ba Njaasaan ba Kambureen Laayeen fu ci nitu yàlla nekk rek ñoo ngi lay ñaanal sa ndono maam li nga yor sunu borom subhanahu wa taala mi la ko jox yal na la doole téeñal mbokk yi tey ñu am gan yu tedd jóge ba Wakaam ki ci sama ndijoor ndeysaan ñu koy wax Serigne Moussa Ndoye di bilaal fële ca jàkkay Wakaam ji ndeysaan mbul te jàkkay mbul ndeysaan di ko jàmbaare ndeysaan macha allah li gën a jafe muy fajar waaye kenn du ko jiitu ndeysaan moo nekk nii ci suñu ndijoor ndeysaan ci sama côté droite ci bonekaare bu rafet bi ndeysaan ak cëlin gi macha allah sunu gan gi ci des ñu koy wax Sufi Baba Bakhayakhou ndeysaan moom it muy ku yàlla baaxe mu yore xam-xam ndeysaan am yéene partagé ko ak ñun ndax ci biir xam-xam am na lu ñuy wax asraar am na lu ñuy wax baatin ak yeneen bari na xam naa ni buñ demee ba ci kanam dina leen wax ñoom ñooy ñan xam naa bu ko defee rek ginnaaw bu nu nuyoo ziyaara nuyu moom it borom kër gi muy Seydi Wuri Ba moom it muy ku baax imaam di ku sell ku woyof ku modeste wallaay ndeysaan gis nga mbaaxam boo dikkee bu la niwul mooy dese mënoo ko xam ngir oyofam mooy monter caméra mooy monter batterie bu lu nee ngir oyofam te heure bi mën na ko fekk mu toog ci bureau di manipuler waaye boo dikkee doo ko mën a xam Seydi Wuri yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla taxawu Jama TV yal na ko yàlla yëkkati ba àddina ñëpp di ko dégg ñëpp di ko seetaan ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa bu ko defee damay jox imaam rek Serigne Moussa Ndoye muy bilaal fële ca Wakaam ca Mbul mu nuyoo rek nuyu mbokki Wakaam yi koy seetaan ak mbokki jullit yëpp rek bu ñu paree ma soog a jox Sëñ Bakhayakhou ñu soog a commencé ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Moussa Ndoye. aleykum salaam wa rahmatullahi oustaz. barakaatuhu. maa ngi lay nuyu. te di la ziar. te di la jox sa wàccuwaay. walaay ndeysaan. te di ñaanal borom télé bi it. li nga wax rafet na torop. te nit boo yore ay mbooloo. yore leen. nga war a joxe un bon exemple. walaay ndeysaan bon exemple bii nga wax nii ci moom. rafet na torop. wallaay waaw day wane njàmbaar. njàmbaar na ba taxaw waaye mu ngi leen di bokkaat njàmbaar. dëgg la kon yàlla ko yàlla dooleel. allahumma amiin dooleel télé bi. amiin ba ñi fi nekk jëpp yàlla may leen dooleel mu uuf leen. amiin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu loolu weesoo. ma doolee sant. di nuyu samay ñaani waajur yi. yàlla leen yàlla xaare àjjana. amiin ya rabbal alamin. am mboolem jullit yam fay fekk yëpp. amiin ya rabbal alamin leen si barkeem. amiin di nuyoo tamit. gox ba mu jóge wallaay ndeysaan. muy Wakaam. di quartier Mbul. di ko jiital nuyoo bi
di ko jox imam Thiam. waaw mooy suñu imam premier imam. moo fa nekk moom imam Thiam. imam ratib ndeysaan macha allah maa ngi koy nuyu bu baax ci taxawaayam. wallaay ndeysaan ak farloom. wallaay ndeysaan di yokkal imam Ñambe. Ñambe. di ci yokk tamit sama rakk ji Ibra Ndooy. waaw waaw ndax mbooleem ñi nekk ci seen gannaaw ñëpp. wallaay ndeysaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar. ndeysaan di nuyu tamit sama sëriñ. nga xamante ne mooy Baxayaxo. waaw ma topp ci nekk ci ginnaawam. di gëstu ji. ci moom. waaw mu laabir torop. oyof ba bëgg ko séddale kullu doomu aadama. wallaay ndeysaan kon nag yàlla na ko yàlla taxawu. amiin ba yoon bi mu jël. amiin bëgg ko tasaare ci boppu doomu aadama yi. ci seen jëfin yi ci seen xel yi yàlla na ko yàlla may. amiin yaa rabbal aalamiin yàlla na yen bi oyof. allahumma amiin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm. jërëjëf. macha allah Serigne Moussa macha allah. nuyoo bi am na solo. matale na am na ñaan ëmb na lu bëree bëri. macha allah noonu la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waxee xayrul kalaami maa xalla wa dalla. mu ni wax ji gën ci wax ji mooy wax ji gàtt ba pare am solo. ndeysaan wax ju mel noonu nga kiit macha allah Seydina Moussa. waaye nag sa turandoot noonu la mel mu yontu yàlla Moussa alayhi salaamullah bi ko sunu borom subhanahu wa taala di yónni. gis nga ko ñaan nga mu ñaan. rabbi israh li sadri wa yassir li amri. wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ni yàlla ndeysaan moo tegal sunu borom subhanahu wa taala projet. ne ko bala ma dem ci Firawna mi nga may yónni. dama lay tegal condition. ndax yàlla nag ma ubbil sama dënn ba ma xam lu may mën a wax. sama làmmiñ bii dootam tekkil ma ko. ba bu ma waxee nit ñi mën a comprendre. waaye ndeysaan doona la jël nga ko. li nga wax leer na ñëpp jëriñu na ci. mu ñëw ci ndeysaan invité bu mag bi. al imam sëriñ bi. ndeysaan yàlla ki. nga jàngi woon. te la mu jàngi nag mu paree nag pour partager ko ak mbokk yi. ñu koy wax Sophie Baba Baxayaxo xam naa ni moom it ma jox ko rek mu daal di nuyoo jàkkaar ak mbokki jullit yi nga xam ne yëpp ñoo ngi seetaan ndeysaan. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu di ziare góor ak jigéen. di boole jigéelu nekk. ndax wax yombul. wallaay ndeysaan. dëgg la. xel mun na fatu. di sant gërëm sunu borom subhanahu wa taala. di gërëm Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. comme Cheikh Ahmadou Badawi ni mu faral wax. waaw. ni mu doon julli ci Muhammadu rasulullahi. man fu ma toogee loolu lay julli ko. wallaay ndeysaan. allahumma salli ala man samaytahu muhammadan. waaw. albazanuri mutalisama allazi huwa kanzil jamali. allahu akbar. Ahmed Badawi. ndax ci gannaaw julli Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu sant suñu ñaari waajur yi. di ko gërëm nekk. dëgg la. te doomu aadama nekk. boo gis nga xam yàlla. day fekke. jóge na ci nit ñi. nit moo la xamal yàlla. waaw. da nga jógagul nit ñi doo xam yàlla. dëgg la. doomu aadama ñeenti yàlla nga xam. allahu sunu borom subhanahu wa taala. waaw benn. muhammadu rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam ñaar. sa baay. sa walaay. sa ndey. allahu akbar. macha allah. yàlla boppam ndax dafa mujj wax. ku amul barke du dugal jëni. ku amul barke. du dugal jëni. kon barke mat naa wut. moo tax maa ngi sant gërëmu ñaari waajur yi. waaw waaw. di nuyu ci wakkam yëpp. ay góor ay jigéen ñi yëpp. di nuyu sama mbokk spectateurs yi ñu seetaan. di ñu sëriñu Oustaz Mbaye. di la sant di la gërëm bu baax. oui. ak borom si jóob bi. yàlla mu yokkal ko kattan. amiin. may ko mën-mën. yàlla mu dëgër waa ci taxawaay ni mu taxaw. amiin yaa rabbal aalamiin. ci barka Seydina Ujud. amiin. ci ginnaaw boobu nekk. di nuyu sama xarit sama soppe sama gën wàll libaar. wallaay ndeysaan. waaw. man ñaar lay am. mooy Mouhamadou Diakhaté. mu ngi sama ja di ko nuyu di ko ziar bu baax.
ñaareel bi mooy Moussa Ndoye di la nuyu di la nuyu di la ziar bu baax waay rajo Nabi Mustafa alayhi salaam ndeysaan waaw macha allah ndeysaan macha allah lim fi indi rek ci kiit doy na sëkk émission bi même bu noonu tëj na sax ndeysaan bu noonu wasalaam it doy na ndeysaan mu jàngale leçon bu rëy mu ni nit ki mënul am xam-xam lu dul ni moroomu doomu aadama moo ko xamal muy dëgg ju wér te xam yet nga indi ni ñeent bu jëkk nga ni yàlla muy aaya alquran fa'lam annahu laa ilaha illa huwa kon loolu di farata ñaar nga indi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moo ni atiyu llaha wa atiyu rasula topp leen yonent bi dégg nga fa in tuti'u tahtadu bu ngeen ko toppee di ngeen jóg mooy ñaareel bi wax ndax moo wax maa ngi moom li mu joxe rek benn sa émission comme xam yàlla farata la nit ki mu xam yàlla parce que ci hadiisul qudsi am na fu ni fa'rifuuni qabla an ta'buduuni na ngeen ma xam man maay kan lan laa digle lan laa bañ avant ngay ni commencé di jullee ko woor kon xam gi yàlla yow yaa wax ni benn mooy li ñu war a xam ñaareel nga ni Muhammad muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla digle ni nan ko topp ñu ne ko lu tax mu ni parce que du waxee ba kanam fa maa yantiqu anil hawa mu ni waxewul ba kanam in huwa illa wahyun yuha ñaareel bi nga ni bi ci des muy yaay ak baay loolu sunu borom la wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu yàlla wax la mu ni boo xëyee moom boo mu xëyee man yàlla na nga gont ci sa baay ak sa yaay moo tax bi ñu wax dama ca jàngat sama yaram daw Serigne Moussa Ndoye ndeysaan bi mu commencé rek dañuy maa ngi ñaanal sama ñaari waajur yi yal na leen yàlla xare àjjana wallaay dama am lu ma yëg xam ne ginnaaw yàlla ginnaaw yonent bi waajur moo taxaw 3e position lu wér la dégg nga sunu borom ni na nga topp sa ñaari waajur pour wax leen rek jàngale nga lu rëy masha Allah al imam sa nuyoo bi yow dafa tënk ba doy na sëkk émission ndeysaan xam naa bu ko defee ñu daal di jublu ci liggéey bi li ñu fi indi te ñëpp ngi taxaw di ko seetaan dinu xaarit ndax xam sa diine moom yóbbaale na aw turam xam sa diine pour xam nit ki xam diineem rek moo war léegi nag am xam-xam bu raar bu tumuranke boo xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy jaawale ndax baat bi sax loolu lay firi asraar mooy ay secret mooy lu nëbbu loolu lay firi asirru asraar loolu lay firi ci arab asraar mooy ay asirru mooy benn bi mufrad la ko arab tuddee xamul lu ko français tuddee dégg nga mais boo nee sirru secret yu bari mu ne al asraar waaw sëriñ ba ko yoxoon nag di ci yëngu di ko ci yàlla may sunu masha Allah mais bari nañu koy wax waaye xamuñu ko wala xamuñu naka lañ koy utiliser mooy naka lañ koy istimaale wala ban yoon te am na yoon am na fu ni kii nag imaam nag ñu bëgg nga dimbali nu tuuti xamal no lan mooy asraar ndax sama classe am na ñoo xam jàng nañ arab dégg nañ làkku arab bi nii waaye xamuñu ko am na ñoo xam ne soo gëmuñu ko tam moo ne sunu borom moo digle ñaan mu ne fadooni ñaan leen ma laaj leen ma mais est-ce que xam nañ ban yoon lan ko war a ñaani ah waa imam bisimilah waaye jàngal nu lan mooy asraar alhamdulilahi rabbil alamin loolu moom ke ñu ngi sant yàlla rek lasraar moom lu yaatu la nekk boo dégg baati ni nag ci lasraar lay bokk ci biir waaw lasraar moom boo jël xeeti xam-xam yi di ko boole mu ngi ci biir lasraar dafa mel nga jël sa doom nga yóbbaale ci jàng école day tàmbali CM1 CM2 ba mu dem ci
terminal mu am bac ba mu dem université xam nga dafa am branche ci biir day jël allahu akbar lasaraar loolu lay mel dëgg la lasaraar loolu lay mel géej la dëgg la géej la géej la kenn ku nekk am na foo ca yam waaw waaw amul werante nag mais jamono bi tey sëriñ yi dañoo jël lasaraar waaw di bubuloo di bubuloo maanaam dañoo jël lasaraar di sol yëre lasaraar dëgg la te fekk ni mu xam ci biir bariwul allahu akbar loolu moo indi jamono bi tey jaam yi dañoo réer dëgg la waaw ay mag yi xamante ne ñooñu ñu xam ko am ko waaw ñoom du nangu wax day toog di seetaan mais man mag ñi nag dañoo war a wax du noo bàyyi xale yi xamul dara ba pare di mbubboo su les ko ñu sol ay garam bu nekk ci TikTok bi YouTube bi fu nekk naa maay kii naa maay faj hémorroïde kii naa maay faj diabète nangam ndeysaan faj boo dëgg garab nit la même si nit ni amul sa garab mu ngi fi waaw garab mooy nit dëgg la garab waaw garab mooy nit moom mu ngi ci biir lasaraar mu ngi ci biir lasaraar mais lasaraar boppam dafa am buntu borom lasaraar waaw dëgg moo xam sunu borom subhanahu wa taala dëgg wallahi ndeysaan allahu akbar ndax sunu borom daa nëbbu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam buntu lasaraar bi dafa am ñeent yi fa lekk nga xam ko ñeent yi nga war a xam ko bu njëkk waaw mooy ilmu nujum ilmu nujum dëgg la ci maanaam ñu wax wolof sax ñu dugg ci wolof yi waaw ay bidiw waaw bidiw waaw xam-xam bidiw xam-xam bidiw wallaay ndeysaan xam-xam bu jafe boo ko jàng loolu waaw nga xam ko dëgg boo pare nag da nga dem jàng xaatimu dëgg xaatim de mooy xawatimu dëgg la xaatim bi waaw mooy deuxième bi mooy deuxième bi nekk xaatim bi troisième bi nekk mooy asmaul husna yi allahu akbar asmaul husna tur yàlla yi tur yàlla yi ma faral dégg sax ci passage yu si sama jaar-jaar yi xaaruma junj tuuti nekk parce que ndax dama faral dégg nit ñi ku bari day wax tur yàlla 99 la waaw si waaw yi siiw na xale yu ndaw yeeg boobu moo ko na siiw ñëpp ñoo ngi naan 99 yàlla ëpp yàlla tur yàlla sifatul yàlla ëpp na loolu tur yàlla ëpp na 99 waaw 1001 la du foofu allahu akbar am na 1001 non junni ak benn allahu akbar yàlla na ci de sunu borom ak ni mu toll war naa am lu ëpp 99 subhanallah la hawla wala quwwata illa billahi al azim boo jël ci Zabour waaw Zabour dafa wàcc jogo ko ci Seydina Daoud alayhi salaam Daawda waaw yàlla dafa bàyyi ci turu moom ci 300 tours la ko bàyyee moom téere boobu ñuy wax ci biir Zabour Zabour mi wàcc yoon ci yàlla Daawuda Daouda nga ni ñaata tour 300 tours am na ci 300 tour ndeysaan turu moom mu ngi ci biir 300 fois mu jël Tawreta waaw joko Moussa alayhi salaam joko na dafa jogo ci 300 tours mu ngi ci biir 300 tours mu ngi si biir Moussa mu jox ko 300 moo tax juif yi dañu am xam-xam bu kaw ñun si bi ñoom juif yi parce que Torah la ñu utiliser comprendre na nag mu jël ci injil jokkoo ci Isa alayhi salaam waaw 300 tours mu nekk ci biir dégg nga waaw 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 mu jël Furxaane jokkoo Mouhamadou Muniru sallallahu alayhi wa sallam Seyba Lamine Mouhamadou moom kese ke moo am ci 201 tours Mouhamadou moom 200 201 tours la mu jël ci Furxaane 99 tours la ko jokko ko boo ko boolee ñu ñëpp day nekk maanaam 999 xam nga ñaar moo ko manqué waaw
tur yàlla yëpp boo ko xoolee mu jokko Muhammadu Rasulullahi mooy 99 batu laa ilaha illallahu dégg ko déedéet moo tax keroog man maa ngi doon déglu ci sama allahu akbar sama xarit sama soppe sama sëriñ Cheikh Mouhidine Samb Diallo yàlla mu yërëm ko yokkal leer moom waaw amin waaw waaw ko xam tur yàlla dafa wax ci waxtaan bi dafa laal duratul baydaa yi waaw bida waaw waaw allahu akbaru siiru moom la mooy laa ilaha illallah duratul baydaa sirram mooy laa ilaha illallah baatin la nekk baatin dafa xóot wallaay ndeysaan Cheikh Abdou Abass Amadou ci jani moo ko génni moo ko bindi bàyyi ko wallaay ndeysaan dégg nga nekk après huwa yaa huwa 99 ne ko fa bon ñaari yi boo ko boolee ci 999 yi 1001 lay doon waaw waaw wax nga dëgg allahu akbar boo jàng lasaraan nekk lu bari da ngay xam ko kenn du doon déedéet da ngay sol sa dal bi nga dem uti ko jamono bi tey ñun mënul loolu nekk loolu moo tax lu bari dafa nëbbu te da ngay fokkoon amutul waaw am na de dañoo nëbbu kenn waxul te du nangu wax Oustaz Mbaye wallaay ndeysaan allahu akbar dégg ngeen loolu boobu day ñëw ci 3e position ci mbuutu lasraar 6666 aya bi mu nekkee ci alxuraanu karim waaw bu nekk dafa am garab boppam moom aaya bu ne xëy su wax na la ilaha illallah quwwata illa billah dafa am ñenn borom xam-xam yi sax waaw nee na benn aya kese kepp dafa am 2 téeméer ak ñeent garab boobu moo ko yore laa ilaha illallah wallaay bëgg la c'est comprendre na loolu dëgg la wallaay ndeysaan mais wàlloo mu ci biddiwu nekk ku nekk da ngay jëm da ngay sosal del bi nga dem jàng asrar fii damay jaar fi nuyu sama sëriñ waaw Cheikh Baaru na daay mu ngi Mali mi ngi Mali waaw moom moo sant duratul asrar awliyaay maa ngi sant maa ngi nii ñu ñëpp allahu akbaru ku bari baatin la nekk dëkk dëkk mooy las na trawle di baxaru na daay allahu akbar waaw xam-xam bi du bi nekk kan moo ko génnal kan moo ko génnal waaw kan moo ko génn waaw Seydina Idris alayhi salaam la nekk yonent yàlla Idris yu ci moo Idris génne alayhi salaam moo génn ci xam-xam bi diw parce que ramlu bi ñi mu dégg waaw ramlu bi waaw dafa sukkandiku ci ñeenti tabu ramlu bi nga xam ne yenn ñuy seet moom lañuy def bambara yi moo ko na xam loolu bu baax moom ramlu yii ramlu waaw laa ilaaha illa bambara dañoo xam ko bu baax imaam xam nga ramlu bari na ñu koy def mooy ñu koy def ci kii waaw waaw wala san continuer dégg nga kooku dafa sukkandu ci kati tabu lay sukkandu kat taabul kii def ramlu ci lay sukkandiku pour mën a xam li muy seet non dafa sukkandu kati rek lay sukkandu waaw moo naari yu waaw turaabi yu waaw hawa iyu maa iyu allahu akbar waaw boobu maa iyu boobu hawa iyu boobu waaw turaabi yu boobu naari yu boobu waaw boobu pied la nekk al dunia boobu mooy ñeenti tabu loolu moom pied la nekk al dunia loolu moo yore dundu doomu adama bani adama bokk waaw masal su ma la déggee mooy ram la ñu koy def ki koy def mi ngi am ñeenti point bu njëkk bi day trois bi yu suuf aramlu bu ñu bugg setti waaw da ngay gis ñeenti pied la ñu jël 4 pied lay jël waaw te 4 boobu day jural di jural bu 16 buntu
imam war nga maa jàng ramlu bi sëñ Moussa nanu ko jàng gis nga ramlu bi ah bu am solo wallaay ndeysaan gis nga ramlu bi ramlu boobu dama xaw dem ma xam biddiw moo ko na yées ramlu téeméeri junni yoon bokkuñu déedéet kay waaw laa ilaha illa ñu bari xamuñu loolu nag laa ilaha illa cay xam-xam xam nga biddiw ah 3 étapes la maanaam 3 xeet la buruju waaw kooku moom mooy fukki ñaar waaw ñëpp nangu la loolu wallaay ndeysaan bu weer bi loolu moom moo téyel weer bi dëgg la boobu moo téye weer bi waaw fukki ñaari seen tur yi nag na mu tudd da ngay xam dul turu arab waaw tubaab yi loolu la ñuy jël nekk di gëlëmul ñun africain yi d'accord tubaab loolu la ñuy jël di tëj xel africain yi di ko imposer ñun africain yi bon par force da ngay jaar ci seen wàllu xam-xam loolu moo indi le taureau les taureaux waaw les lions le mouton non laa ilaha illa non yaa ngi xam-xam yu am solo soo te ba fukki ñaar yi baba bax yaxu loolu moo yore ci fukki ñaar weer fukki weer ak ñaar ndeysaan fukk ak ñaar weer waaw waaw biddiw boobu nekk loolu nu mu tudd da ngay dégg ci biir aussi tamit mananzila boobu ni mu tudd wallaay wana da ngay dégg ci biir aussi tamit dawraani ni mu tudd wallaay xam nga ñetti la ñu bokk ñu dëgg la ndogal suñu borom subhanahu wa taala ñii ñoo ko dogal ci jàmm yi suñu dund ndeysaan allahu akbar boo tax da ngay Masha dégg Allah. borom xam-xam ñu baal ma ak nekk il fallait que souvent ñu laal tuuti nekk pour que nit ñi mun na xel mun na ub waaw sol dal bi dem gëstu ndeysaan dëgg la waaw loolu moo tax ñu laal tuuti nekk dégg nga dëgg la daraaru mooy alterné dimanche alterné alarba alamis juma samedi maanaam dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi loolu ñu dara lu ñu koy rek mooy juróom-ñaar fan et puis moom moo nekk ci fadatu kitaab juróom-ñaari aya mu nekk ci fadatu kitaab waaw wallaay ndeysaan waaw fadatu kitaab juróom-ñaari aya la wóor na bon mananzi la 28 bidiw la allahu akbar 28 ku nekk day def 13 jours ci biti waaw benn bidiw yi rek moo nekk ci 28 bi ci biir mananzila bi waaw moom moo def 14 jours moom kese ket moo tax calendrier tubaabu ak calendrier julit waaw bool nii calendrier kutub yiw la calendrier julit foofu la ñuy sukkandu calendrier kutub yiw ndeysaan bon calendrier julit bi tubaabu yi foofu la ñuy sukkandi mais ñooñu day jël ci journée ak kutub yiw ak julit ci guddi la ñu jël bu jant bu xasi soox nekk suba ci guddi dugg na waaw est-ce que comprendre naa loolu sama si comprendre naa ba wala ndeysaan masha Allah boobu bidiw la boo ko xam sa doom bi yàlla moom mooy la tey da ngay xam sa doom bi ni mu war a doon tey ëllëg waaw xam naa ramlu moom boo teg ramlu bi léegi ni après tuuti nga ñëwaat nga tegal encore dina la wax lu mu wax la bu njëkk du bokk ak ni mu wax léegi ni waaw loolu du bidiw dëgg la moo tax tubaab yi di jël loolu nee na diagnostic wàllandi xam nga jàngul tubaab loolu mooy problème bi diagnostic xam sa dund wax la sa dund bidiw mën na la wen di la wen at bi da ko weesu mu sa weer bi da ko weesu mais mun la wax exactement bis na ngam ndeysaan parce que sunu borom subhanahu wa taala moom moo yore loolu ndeysaan
dafa may lépp ci bani aadama waaw waaw sauf dafa am nit ñi pàccu yi waaw jokagul loolu bani aadama dëgg la xam nga doomu aadama da ngay firi alquran waaw mais alif da ko fir de waaw alif lam mim laam da ko fir dëgg la miim da ko fir waaw kaaf keef da ko fir waaw ka yaa ayn saat yooyu da ko fir waaw xaameen si kaaf da ko fir taa si miim da ko fir wallahi ndeysaan parce que lu tax moom ñu ne yàlla xam lam ci jub am na ñuy wax loolu ah am na ñu ne yàlla xam lam ci naan ñu ne kot la ah ama loolu kese la nag am lu wéranti wallahi ndeysaan dégg nga nag et biddiw yooyu nag waaw da nga war a jàng ñoom ñëpp ba xam leen ba ko jàng xam ko déggantaan doo dugg nekk bi woo yàlla nee na du la wuy si amul ah waaw parce que yàlla moo ne ko ma woo ma wuy la kon boo ko wuy woo ko rek da nga jaarul ci yoon bi non yoo xamoo ko wala xamoo fi ngay jaar dëgg la loolu kese la dëgg la yàlla dafa wagg ci alquran karim suratu Zuxruf waaw innahu ilmun saati ilayhi turjauna xam-xam waxatu dafa jóge ci moom day dellu ci moom waxtu waaw waxtu waxtu xam nga waxtu jóge ci waaw heure waxtu heure waxtu yi waaw laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu mooy dararu moo ko dawal waaw dararu moo ko dawal loolu la ilaha maintenant doom bi ba mu ñëwee weer nangam comme misaal yi weer bi mu nekk nii boo laajte waaw ana benn buruju mu jàpp ci biir waxtu bii waaw ah ku war a xam loolu bariwul de allahu akbar waaw wallahi ndeysaan sartanu moo yore sartanu moo yore waxtu bi sartanu depuis le 20 waaw depuis le 20 passé waaw dafa yore le 20 juillet lay jeexee day jeexal waaw sartanu moom mu demee asadu day ñëw soo ñi nga xam yu raar yoo xam ni daal imaam bëgguma la dog ndeysaan waaye man dafa am lu ma ci jàngat bari nañu yor kurus yu nekk ci ruq yi nekk te xamuñu dara du noonu ndax daal sunu borom subhanahu wa taala ndeysaan yi lan moo tax mu ni jàngal daal kon xam-xam dañ koy wuti dëgg la bala nga jóg di yor benn responsabilité wala nga jël yenn engagement da ngay jàng lu wér parce que sallallahu alayhi wa sallam même bi jibril ñëwee ci moom dana ko iqra jàngal kon jàng obligatoire la waaw dem na ba ci biir moom sallallahu alayhi wa sallam mu ni talabul ilmi faridatun ndeysaan talabul ilmi sàkku xam-xam wut xam-xam ndeysaan mu ni faridatun obligatoire la ala kulli muslimin ci képp koo xam ne nee nga jullit nga wallaahi ndax bon man point yi nga wax fii dama jàngat ñu bari ñoo xam ne foo leen fekk ñoo ngi Sénégal yor seen xalima yor seen dañuy dem di copier est-ce que loolu wér na dem ci marché bi jënd benn téere boo xam ni téere bi même la jox lu mat ndax bari na ñoo xam boo leen xam mën nga jum xamuñu ko xam-xamu bi diw am na ñoo xam mënu dagg xaatim allahu akbar bari na waaw gis nga xaatim boobu nekk boo jàng ci limu nu jum da nga ñëw ci xaatim xaatim bari na façon de waaw waaw dëgg la xawatim bari na façon loolu waaw imaam mën naa la laaj benn point nga continuer bismillah mais yow xam-xam bii fan nga ko jàngee man waaw ndax yow xam-xam bii ngay wax nii da nga sol sa dàll dugg ci àll bi dem toog ay mag ñu jàngal la ko wala sa waajur la ko jàngal wala yàlla daf la ko ilham mu ñëw ci yow nan nga def ba am xam-xam bii xam nga Oustaz Mbaye ma doonal xam-xam loolu ay wax kasaw la gëm naa léegi wax de ndax ak yonent kenn du ko doon wallaay ndeysaan ñaq da ngay sol sa dal am na benn arab nga dem nangu benn jaamu nga tarbiya ko nga am barke bi mu yéege ci benn pep waaw am man ma la may tey ëllëg yomal kiyamati dina la garanti xam nga kurus bi garanti kurus garanti la waaw moom kurus waaw góor yàlla yëpp fii la ñuy jaaree moo ne am na ñu koy contre nag nga ne at man gis naa ñoo xam ni dañ na yooyu boo yor ñaa kurus bidaa la bidaa añu wax loolu moom que ñoo war a gën a gën a dundal bidaa
waaw ñooñu ñoo gën a dundal bidaa. waaw sëñ Moussa yow am nga kurus yaa ngi ci kocc macha allah macha allah aywa continuer su fi baaxoo yoo xam ndeysaan dégg nga damaa sol dal waaw sakko ko dama wuti ji ko laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah moo taxit xam nga ko li ngay wax làmbutu woo ko naa de sama sëriñ mu dese moom benn rek la mu ngi dund de su sëriñ mu dese ah benn la nekk mu ngi dund bene benn mu ngi mal benn waaw moom moo dese benn rek moo des benn sëriñ ñenn ñi dem nan ndeysaan ndeysaan waaw waaw yal na leen yàlla yërëm tu jéggal ndeysaan am ya rabbal alamin parce que tey ñun nangul mandu ñun nangul dal waaw ñun nangul suufe suñu bopp parce que ku nekk da ngay wax xam na waaw mun na waaw wala ko gisee loolu yow na nga war a defee da ngay mandu toog di ko seetaan dëgg la xanaa téeméeri dëgg mos naa ko dégg ci benn nitu yàlla mu koy wax mu ni bu la sunu borom subhanahu wa taala dinkee jamaa nga yor ko nii ci sa loxo ay xale yu ndaw yor lamu piram di ko tàllal nee na waroo génn sa jamaa ci sa kanamu ci lamu piram mooy li ngay wax comme que ñu xamul dara ñoo nekk ci télé yeeg rajo yeeg di kiit borom xam-xam yi dañuy noppi tey seen gémmañ bu njëkk boo yore kurus yi bu njëkk nga sol ko nii waaw siñ lay nag siñ la waa dëgg la muy léegi nag gars yi dañ koy sañsee man maa ngi ànd ak yàlla mooy kurus allahu akbar boo ko sol ni ñëpp day xam kii xaritu yàlla la waaw mooy daa iman moom mi ngi ànd ak yàlla toujours waaw wallaay ndax yàlla ba borom la saral yi ala la ñu ànd borom la saral su fekkee dafa bugg def lu baax waaw billaahi day def lu baax kenn mu ci dara borom la saral su fekkee dafa bugg def lu bon kenn mu ci dara day def lu bon yow ma la kiyamat yi rek lay xaar mu dem daje suñu borom subhanahu wa taala waaw wallaay mais adduna du fi wallaay ndeysaan jamono bii te dafa dem loolu mu commencé réer waaw parce que ndax ñun dee réeru kenn nangul waaw ci mborom jaamu yi ba ma bañ Moussa Ndoye waaw lu nekk ci ndëndin moom est-ce que dinaa ko am déedéet ba ma ko wen Moussa Ndoye waaw man ma la gën man ma la sukk li mu xam tuuti mu xam est-ce que man dinaa ko xam déedéet wallaay ndeysaan même si ginaar suba saa damay uti xam-xam parce que du doyel xam-xam du doyel mais jamono bi tey damay gis nit yi day wax ci turu yàlla waaw suba damay tiit ba finalement waaw sama talibé yi mu expliqué moo ko dunu bi nii lay mel actuellement wallahu akbar allahu akbar damaa sol dal bi dem uti xam ko xam wallaay am ko jàmmu ko nit nii awo wallaay ndeysaan ñu ne kenn du jàmm kenn allahu lay ñu jàmm waaw yow wakku lu am déedéet oustaz sama sëriñ alima boobu nag man xaw na di nga ma ko firil nag mu leer ma waaw dina leer waaw parce que ci télévision la nekk xam nga ki koy dégg te comprendre non dina leer dina ko leeral léegi voilà macha allah dina la leeral léegi xam nga Cheikh Mouhamadou Ghazali waaw mu ko dem ci Cheikh Ahmadou Buni Mouhamadou ci jani mu ko dem moom moo taxaw ci faju waak nee na jàmm nit ñi moo gën nga jàmm yàlla almalkulu faru ñëpp jóg waaw ñëpp jóg waaw moom koy yow nga leeral ko nag yow borom wal yow borom lasaar yow alimu xaafisu wali yow nga wakk nii nanaa ni mal wakk loolu moom dëgg la nekk ñu indi ko kitaabu yi pour laajte ko nana jaroo ko indi ko kitaabu nekk yéen toogal mu toog nana yéen dina la laajte yéen sunu borom subhanahu wa taala lu tax mu xaramal iblis
gars yi dem bàyyi ko seen dal foofu. waaw. sunu borom subhanahu wa taala dafa xaramu iblis. parce que dafa bañ a jaamu sunu maamu Adama. dëgg la waaw waaw allahu akbar allahu akbar. man duma borom lasaral de. waaw man taalibi lasaral. non yow taalibi la borom nekk ci biir asraar yow lasaral. kay noonu sëriñ asraar yow di nga am ay taalib yu ñëw nga jàngal leen asraar. waaw dégg nga. maag sëñ Moussa moom après xam naa ni. waaw day ñëw ci sa buntu. Cheikh Mahamadou Ghazali li lay ko waxee. arabu yi dem naar yi dem bàyyi seen dal foofu. loo xam-xam aldunia doomu aadama moo la xamal. waaw waaw. ah ëllëg yow ma la kiyaamati ate nu mu demee. ci diggante nit ak nit la. waaw. boo jëkk benn pep jokkoo nit ñi. demal wir di nangam. toogal nga xaar yow ma la kiyaamati. allahu dina ko laajte. hey subhanallah la hawla wala quwwata moo tax ci kilifa yi du nangu du day joxe sax mais day yéex bala ñuy jokko doomu aadama fekk xool na ci biir ci sa température bi ñu xam si sa jogo bi ñu xam sa teggin bi ñu xal sa mandu bi ñu soog laa jox benn wér tur non ba mu la jogo benn tur bi ne boole ak barka di la ñaan loolu mooy barka ñu jox la ak barke nga dem toog loo bëgg dina am wallaay ndeysaan mais barka boobu moo jeex moo waaw bëreetul léegi wallaay pour nga gis ku yombul léegi da nga ñëw gars yi bind alxuraan jox la nga sangu nga naan waaye dara du faju waaw alquranul karim moo tax ñun suufi yi ñun du ñeme alquranul karim di ko fiir ñun suufi yi du ñeme di ko fiir waaw xadisa yi moom que alhamdulilah waaw dégg nga bo sëriñ moom boppam moom mujj na demal toog mais man nangul toog déedéet damay wuti de wallaay waaw waaw xam-xam du doy du doy waaw waaw du doy wallaay ndeysaan nii la nekk ci biddu yu moom foofu la ñu doon nekkoon way dararu waaw ni mu tudd samsu samsu waaw boobu mooy ci dararu dimanche kamaru waaw mooy dararu altine lundi marik waaw mooy dararu mardi marik ndeysaan utaridu boobu mooy dararu mercredi mustara waaw boobu mooy dararu jeudi la ilaha illa zaharatu boobu mooy dararu aljuma zuhalu mooy dararu samedi xaar ma wax la couleur yi nag dafa am ñenn kilifa yi sànde sànni maa ngi zero ñun ñëpp nekk ñu xamante ne moom day ci liggéey barawutu bu baax ñoom day xam ni ma la wax nii waaw et bis ku nekk dafa am couleur boppam dimanche waaw mooy samsu waaw couleur bi jaune la nekk jaune nga sol ñun liggéey barawutu jaune la ñu sol bas maa leen xar xar ñi daaka wi testa imam dinaa jël loolu dégg nga waaw ñu liggéey kamaru waaw mooy lundi waaw couleur mooy mooy blanc comme sama sëriñ mardi boobu mooy marik couleur boobu waaw couleur moom rouge la waaw lu fa fu de kenn mënoo fekkee dindi loolu waaw àllarba mercredi dégg nga mercredi mooy utaridu couleur moom mooy bleu jeudi boobu mooy mustara couleur moom mooy bleu ciel suuf bleu ciel bleu ciel yooyu kenn mënu ko fekk dindi loolu waaw aljuma moom ak altine ñoo bokk ci couleur mais ci seen manangi lay bokk ñu waaw ñoom blanc la waaw dégg nga waaw mooy aljuma zuhalu boobu mooy samedi waaw couleur moom noir la ndeysaan yi dëgg la couleur moom noir la dëgg la boo juróom-ñaari fan mooy dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi waaw dimanche nga ni bidéo am nu mu tudd Shamsu Sams waaw altine
Kamaru. Xamaru ndeysaan. waaw talaata. Marik. alarba. Utarudu. dafa am ñeen day wax autoroute. waaw. alxames. Mustara. waaw. ajuma. Zaharatu. samedi. Zuhalu. macha allah. ba dararu bi moom moo dogal ay waxtu. waaw waxtu. lay ndeysaan. ba juróom-ñaari dararu mu ngi nii. mais juróom-ñaari dararu yi. ba mu ñëw ci waxtu bi ci biir 24 heures bi ba mu ñëwee. ay fa la ko ñu jàng biddiw yi nekk waaw jàng biddiw booba da ngay xam dogal sunu borom subhanahu wa taala quoi maanaam. boo toogee nga xool xamlu. weer xamlu. misaal exemple bi comme ñu nekk ci sartaanu bi. waaw. sa doom bi. sa jabar ba mu am doom nangam. waaw foo nga toogee. da ngay génn manazila bi da ngay wax manazila bi nii. sahida la woo sa naxisa la da ngay xam ko. lii dina am do nii dina am jabar am sama seeti woo sa du am sama seeti da ngay xam ci dundu moom boppam. allahu akbar. loolu moo tax xam-xam lu jafe la nekk. biddu lu bari day wax. waaw. damaa doon noppil rek di toog nekk di déglu rek. mais finalement maa xam ko moom ke réeru am na. réeru am na. turu yàlla bu mu la jox turu yàlla. boo jàng ci bidiw. chaque jour di duri di rek chaque jour yaa ngi dóor nekk chaque jour yaa ngi dóor nekk. waaw yow doo bokk nit ñi yooyu parce que yooyu moo tudd kamatara. da ngay dox waaw ñooñ day dox gumbo. doxu gumbo waaw day làmbatu rek. waaw boo dajaak moom salaam xayrum na boo dajagul rek waxalaash. wallaahi ndeysaan. nii la. mais yow doo bokk ak ñooñu. déedéet. da ngay toog ay temps bu ndaw nga dugg ci teg sax watim bi jël kursi bi ne ko woo yàlla mu may la. bu fekkee ñu ngi nekk di bi. waaw biddiw bi moo tax. waaw comme am connexion koy mën a déggante ak yàlla. moo tax. ma faram-fàcce yaay yooyu pour nga comprendre. waaw. te ñooñu ñetti groupe la. boo dégg buruju. waaw. 12 la. waaw buruju. 12 la. waaw. ba 12 yooyu. nu mu tudd. xamlu. waaw. dama koy jël de. waaw jël ko. waaw. xamlu waaw. xamlu. sawru. waaw. jazaa'u. waaw. sartaanu. waaw. asadu. sumbulati. waaw. mizaanu. waaw. akrabu. waaw. xawsu. judiyu. waaw. judiyu oui. dalwe. dafa am ñeneen day wax daliyu. dalwe oui. waaw. dafa am ñeneen day wax daliyu. waaw am na ñuy wax daliyu waaw. dafa am ñeneen day wax dalwe. dalwe d'accord waaw. ñaari yëpp benn la. dégg nga. oui. ak hutu. waaw 12 yaa ngi. bon 12 mois mu ngi nii. 12 mois mu ngi nii. mooy 12 mois yi. mooy 12 mois bi moom bii moom calendrier kutub yu lay jokki moo tax ñu gisee xayma gën sa vidéo bi. waaw allahu akbar. xam nga ñoom day jël sa vidéo. waaw sa tur. waaw ak sa tur ndey. comme misaal yi. waaw. Mouhamadou. bu ni Fatoumata Ali Njili. non loolu tabu yu la. du vidéo moom. boobu mooy tabu. naar yu bi nga wóor. waaw turab yi bi nga wóor. waaw. hawa yi bi nga wóor. ma yi bi nga wóor. nekkul foofu. moo tax jumte chaque jour jumte rek la. wallaay ndeysaan
dëgg la est-ce que comprendre na bu baax boo gis nga ni ma wal ni ma la wax léegi nii waaw xamlu naar yiw la yore xamlu moo jëkk naar yiw la jazaa'u turaab yiw la sawru mooy turaab yiw jazaa'u mooy hawa yiw sartaanu mooy maa yiw est-ce que sama xarit Allahu akbar oh ni la ñuy jël lu la ñuy jël ci sa tur ak sa tur ndee mais buni taala boo dugg buni rek yàqu na yow doo ko am ci bidiw moom déedéet boo fi la ñuy wër sa bidiw yi et bidiw bi ku nekk ma wala 12 moo wax la ni 12 man la ma expliqué ni mooy 12 bidiw waaw et 12 bidiw boobu day jël manazila deux manazila lay jël mais benn kese képp moo nekk ci bidiw bi moom day jël 3 manazila aw la ilaha illallah xam-xam am na pour ma xamal la ko adduna naka la daaw pour nga xam ko boo jël manazila du 28 waaw xam nga manazila ku nekk day def 13 jours waaw mais sauf benn manazila 14 jours lay defee waaw mais tax ñu génn ko loolu xam nga boo génn boobu moom day teg day nekk ci 27 du dëgg oui boo jël 13 multiplié par 27 350 la jox ko du dëgg ok ba 14 mu nekk ci wet bi waaw da ngay jël 14 bi nga boole ci plus ko 365 mu ngi nii at mu ngi nii mooy at mi 365 jours la ilaha illallah oh so te mu ngi nii ndeysaan bon managila moom moo dawal ci doomu aadama si sa dundu aha sa mën sa tangam nagam oh la ilaha boobu def lu bon waxtu bi la nga def ko yàlla day nangu ko boobu def lu baax waxtu bi la nga dugg néeg bi nga woo yàlla dina la wisi so te nii la gars yi dañuy copier rek nit néegi dañuy copier rek jox la maanaam si la yooyu seen turu yooyu boo ko dégg sax da nga xam ñii du arab di depuis dans Idriss la nekk bu léegi mu ngi dox loolu moo téyal dunia ñi ko xam nii bidu yi joriñ bariwul de bariwul de moo tax souvent weer yi waaw day ji jëlante waaw ñu ñëpp ñu ngi ci biir waaw man tey waar déedéet waa sama série dégg nga boobu mooy bidiw ba deuxième buntu ci lasaraar mooy xawatimu allahu akbaru la hawla wala quwwata illa billahi xawatimu xaatim man moom nag bu ma jàng xawatim man fu ma yem laay wax de waaw doomu aadama nekk foo yem rek loolu foofu la nekk waaw Musalatul Gazali Cheikh Mahamadou Gazali moo ko génn mooy xam-xam moom baatin moom Musalatul Gazali 16 façons kawatim la jàng lu bokkuñu ci biir Musalatul Gazali xam nga Musalatul Gazali dafa am naari yiw waaw am na trois bi yiw am na maa yiw am na xawaa yiw ndeysaan ba ku nekk ak kawatim la naar yiw dafa am kawatim ci presque 8 kawatim moo nekk 8 kawatim yëpp naar yiw la naar yu muy safar ndeysaan tey boobu mooy Musalatul Gazali Musalatul Tijaaniya allahu akbar sëriñ ñu baal ma ak nekk fa léegi ñu laal tuuti nag Musalatul Tijaaniya moom am na waaw Musalatul Kuntiyu am na Musalatul Xalilu Wasad am na Musalatul Murabba xawati Murabba waaw am na alimu Kamsu almusadisu waaw juróom almusabau almusabu juróom ñaar almu aminu juróom ñett almu ashiru wallaay boobu mooy téeméeri buntu almu ashiru moom yow dégg na sundukul fatiha
sunduqul fatiha sunduqul fatiha dégg na secret boobu déedéet xawati dinaa koy dégg nii waaye xaw ma ko wax xawatim boobu ne sunduq mooy firi boîte maanaam kees warske fatatu kitaabu buntu warske fatatu kitaabu buntu waaw lu tëj li ko tëj waaw sunduq waaw sunduq laa ilaaha illallaah muhammad billaahi boo ko xam dëgg nga jàng ko dëgg sa ñàkk yaa ko bëgg waaw même si sa nit ñi sa dundugul ne xam nga ma xam ma ko Seydina Moussa nanu ko jàngal ne ko mu jàngal na ko non day buñ paree que dañuy dem ca kër ga mu jàngal na ko dégg nga waaw parce que ñàkk moo sonal ñu bari sunduqul fatiha waaw fatatu kitaabu dafa am juróom-ñaari ismail azam mu ngi juróom ismail azam moo nekk fatatu kitaabu waaw waaw sëriñ ñu baal ma ak nekk waaw ndax ñun xale la nekk xam-xam dimbalee la nii la dégg nga waaw allahu rabbi waaw rahmaan malik rahimi juróomi tur yaa ngi noonu soo waaw tur mooy juróom waxtu yi boobu mooy ismu azam ci sunduqul fatiha dafa am juróom tali sàmm waaw mu ngi ci biir juróom tali sàmm ñu ngi ci biir fatiha moom moo ànd ak moom waaw non am lu werante wallaay ndeysaan boo ko defee nag billaahi sunu borom dina la may il faut rek nga jàng biddu yi nga xam waxtu bi naka la woowee waaw mais juróom waxtu yi ñu ne est-ce que comprendre na loolu bu baax boobu mooy sunduqul fatiha boobu kawati mu ashira ni ma la wax léegi ni kawati mu ashira bi moom la boobu mooy kawati moom moo tax boobu kawe na aldunia hikma aldunia ni ne mu ngi ci biir kawatin bi tàngee mu ngi ci yow yaa ngi wér di xewali rek lay sotti sa kaw ci daraja Muhammadu alayhi salaam wallaay ndeysaan dégg nga dafa am kawati mu musalatul kuntiyu wax na la ko musalatul kuntiyu sama sëriñ allahu akbar yàlla mu dal ñu jàmm amiin may ñu wér ak wér amiin yàlla mu may ñu gudd fan wér ak wér ci barke alquraan karim boobu mooy xawati muy dafa am ñeneen ñu ngi ci ginnaaw mais jàngu moo ko moo tax boo léegi ma wàkk la ko man damay jàng rek xam-xam du doyal déedéet lu ma desee pour mu motale xawati mu yëpp sama dund bi insha allahu taala dinaa ko insha allahu yàlla na ko yàlla may yàlla na ko yàlla may dégg nga nag sa laabir nga ci xam-xam bi ndeysaan te pare nga pour bokk ak jullit ci mais adduna noonu la parce que lu bari boo dégg sëriñ tooki plateau yi ay man mun na nangam kenn mënu ci dara allahu moom mën la mën wallaay ci diggante ci biir ci doomu aadama mu juddoo ñu raxasi ci morceau bi la raxas ak diggante ci sa perkal bi mu raxas la dem ci sulu la ci diggante boobu loo fa uti loolu la may waaw yàggul doomu aadama mënul dara da ngay sababu looy rek yàlla mu yërëm na mais sababu boobu nag da ngay jóg dem utal ko et ñu bàyyi jokko turu yàlla yi ci nit ñi parce que ndax jëlil turu yàlla nangam wirdi nangam du noonu turu yàlla ku nekk dafa am jumlatu boppam waaw dëgg la ku nekk si waaw ku nekk am na walaay ndeysaan benn kese ke boo ko amee kese ke sa dunu bi da ngay faatu gën al dunia bàyyi sa tur ci suuf comme suñu ngóor yàlla yi waaw mais noonu la walaay dëgg la waaw ay yëpp pour ma ay ñoom Cheikh Ahmad Bamba Seydi Hadji Malick ndeysaan ay Bañes waaw ay Imam Laay Yoff mais noonu la waaw walaay waaw dégg naa basitu la yoran laa ilaaha illallah Muhammad Sëriñ Babacar Si dégg naa ay mag di ko wax donc dañoo wurdi boo am makama wirdi am wilaayatik maanaam ñooñu du bindi jokko nit nii déedéet day yéene yàlla day nekkal ko waaw lu tax loolu yow mënu ko fekkee dem utal ko mu boobu léegi xam-xam boobu mu ngi dog ci suuf
ah loolu ba léegi des na. taay la am na daani pourtant ñooñu am. am na de du ma suri sax ah. latifu bi nga dégg. waaw latif waaw. latifu bi nga dégg. ah. allahu akbaru la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. walaay de sax latif waaw. man ma gis nit ñi day toog nga ne latifu da ngay jël ko 129. waaw siiw na de ñu loolu ci jàkkee gis ñu ko jox. non loolu adadi jismu la. boo dégg adadi jismu yi rek mooy yaram bi la nekk yaram bi. ah dëgg la. turu yàlla ku nekk bu ñu la jogo turu yàlla. da ngay wax tey Cheikhou Soufi Baba man maa la ko wax tey. ku la jogo turu yàlla. boo ko atate. amul ruuxu. waaw bàyyi ko bul ko wérdi. dëgg la waaw dëgg la walaay de sax oto bu amul moteur du daw. non. waaw nit it bu amul rox jëmi kese ji amul njariñ dëgg jiwee. la ilaha illallah muhammadu rasulullah. mais loolu nag xam-xam la loo xam ne imaam. xam nga ñëpp xamuñu ko. ndeysaan fi ne comme li nga wax nii rek li siiw mooy. 129 latif ngay dégg. nit ñi nekk ci waaw. sama xarit moom la ñu jox góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw yi jàkk fu nekk rek. Allahu akbar saxoo latifu. allahu akbar waaw te damay wax ni secret c'est vrai. xam nga am na mais duñ la jox lu tooy li lu wow li rek. non du la jogal lu tooy. parce que ñooñu ñu ngi wër lu tooy. ñooñu jotagul lu tooy boo jotee lu tooy. doo toog dem toog nee na am wuri di nangam. déedéet waaw balaa nga jogo mu wuri di nangam xanaa yow moom nga bëggul dund. ah sama sëriñ Moussa Ndoye. Da nga bëgg dund de. wallaay billaahi boo ko jogal lu tooy barki Rasulullah du toog nee na nangam la. yàlla moom a tim. ndeysaan wallaay ndeysaan. yow nga liggéey. am ko. lu baax nga gis ko. macha allah. kenn du nangu mu gën sa kër. waaw. kenn du ko nangu. su nga gis sa doom dafa xamadi amul yar amul teggin. doo nangu joko da ngay dee ak moom. bon loolu moo dal ci kii ku bar. parce que dañoo xam ko exactement lan la. waaw. walaay ndeysaan. misali latifu. ñëpp ne la latifu dafa tàng. waaw. ñëpp nangu na loolu. ruufu latifu yëpp naar yu la. ah d'accord. benn xurufu latif yëpp way. latifu. juróom ñaara aya mu ngi ci Alquranu Karim latifu la. waaw. latifu ñeenti ruufu la ñeenti ruufu ku nekk dafa am nafla boppam. latifu. latifu. ruuxaane moom. leer moom. moo nekk ci ruuxaan. leer mu nekk ruuxaan. waaw. ak ahamu sagakun hala un yasun ruuxaan. ñooñu ñoo bokk benn ruuxaan. waaw moom siiw na lool. bon ahamu sagakun hala un yasun. da ngay wirri ahamu sagakun hala un yasun ahamu sagakun bi doo gis dara amul werante de. kon noonu naa bàyyi sama bés bi ma yor. boo paree nga jox ma. jëli ko de mais da ngay wirdi. ahamun sakaka hala un yasun. ahamun sakaka. mu ngoog sakaka duñ ko wax dëgg la. da ngay indi ci sukun yëpp ci gaaw. soo du sotti. nii la ahamu sakaka hala un yasun. wallaay ndeysaan. ba ahamu ñeenti pàccu la ci biir boo ko boolee yëpp benn moom ka ahamu la noonu. ahamu rabata lu si ni mu ngi ci biir. ahamu nuraniya mu ngi ci biir moo tax ahamu nuraniya bi ak latifu ñoo bokk. haatamu sakakun halaara un yanasun. la ilaha illallah. latifu 129 la bokkunu de. latifu 129 la. waaw. 129 boo ko multiplié par 3. 387 la jogo ko. 387 waaw. du dëgg. wa 387 borom la sal la ñu wax zafasun. boo dégg ñu waxee zafasun rek. bàyyi sa xel latif lay la wax. wallaay ndeysaan. mais zafazun. fatatu kitaabu la. basmalatu astaghfirullah basmalatu la basmalatu. mooy bismillahi rahmaani rahim. mooy 787. waaw 700 waaw. mashriqiya. waaw boobu siiw na. mashriqiya. waaw. mashriqiya bismillahi rahmaani rahim. 787 mashriqiya la. mais maghribiya. du 787. waaw du 787. ban la. boobu mooy zafashin.
cey allahu akbar waaw soo te mooy Zafa Chine moom 1000 mais sëñ Moussa est-ce que xam nga ni ñii dañoo làqu dañ leen a war di feeñal bu baax ah bés bi ma yàlla boole ak moom ñu toog waaw ñu waxtaan ma gis ay qualité yu bëri ci moom te yu rëy dama xool ñu si jamono ji ñu toll nii dañoo réer bu metti maanaam bu mën a réer bu metti yi da ko wax ci biir wax xam-xam da ngay toog rek mu tekk sa xam-xam da ngay sol sa daal fii dinaa ma xamal waxoon waaw ndeysaan ma gis qualité yooyu yëpp ci moom benn moo laa ko wax sa place fii la yàlla andi da nga war a feeñ d'accord waaw feeñ bi mooy da nga war a dellusee waatal doomu aadama yi ndeysaan waat leen oh macha allah loolu laa ko oh macha allah imam fi nga daanee la am na solo waaye ñoo ngi ni signalé ndeysaan naan waxtu wi jeex na tàkk ndeysaan yi li la xam-xam bi nga yor dëgg-dëgg xajul ci benn émission dëgg la xam naa den ko waajaat incha allah beneen alxamis xam naa ndigal beneen ajuma tey moom dëgg-dëgg li nga fi sotti kenn xamul lu waaw waaw macha allah imam macha allah rafet na loolu tele moo doon loo xam ndeysaan ci heure lay dox xam naa bu ko defee rek dañ lay jox sa kàddu gu mujj lan ngay tàggatoo mbooloo yi nit ñi leen seetaan wala ban dénkaane nga leen di jox ñu daal di jëm kit alhamdulilah rabbil alamin dénkaane rek ma bëgg la wax rek pour ñu xam yàlla am na Muhammadu Rasulullah mooy dëgg nit ñi ñu ragal yàlla ñu ñëpp ndaw la nekk ñu jëm a gistu walaay ndeysaan ñu jëm a gistu xam-xam d'accord du lu mel toog nga xalaate du lu xamante ne nga toog nga xalaate nga gën nga bind na loolu mooy xam-xam déedéet mag yi yëpp foofu la ñu jaar ba léegi mu ngi ci suuf yàlla dunia waaw lay ndeysaan waaw loolu rek laa dénkane rek d'accord bu wax loolu rek laa ñu dénkane rek ñu gën a sol dal bi dem uti macha allah allahu taala pour yàlla mu def réew bi yëpp ci jàmm walaay nabi Mustafa alayhi salaam macha allah incha allah macha allah Serigne Moussa sa tàggatoo sa kàddu bu muti rek incha allah di sant yàlla bu baax a baax te di leen sant di sant tamit sama sëriñ bi yoxo di ko ñaanal yàlla wér kon mu gudda te xam-xamam bi mu yor ni di ñu ko wasaareel yàlla na doon ak dégg ak topp te dugg ci xolu amin ya rabbal alamin allahumma amin mën ko topp ci barke allahumma amin alal nabi allahumma amin di la ziar yow mi tamit ko invité ci émission bi neex na te vraiment am na solo looloo tax man ma déglu leen moo ma ci gënal ma si participer di si wax walaay ndeysaan ndax fa muy toll man gaa moom tolloo fa man dëgg la walaay ndeysaan da nga baax rek waaye da nga fees del bàyyi ko nag ma gën a amaat lu ma jëriñoo defe naa loolu moo ma ci gën a ëppal solo walaay ndeysaan di leen sant di sant borom télé bi tamit bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla taxaw ko te télé bi yëkk ba mu yëkk allahumma amin nga fu sore ndeysaan allahumma amin barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah di ziar mboolem jullit mbokk taalibe yi ñuy déglu yëpp ak suñuy sëriñ yi ñu ngi leen di ñaan te di leen ñaanal daal fa nu gudd ak wér waaw di ñaan daal yàlla def jàmm ci réew mi alhamdulilah macha allah sunu gano tey mi ngi nekkan ndeysaan Serigne Moussa Ndoye di Belal fële ca Wakaam ca jàkkay Mbul ndeysaan di ko baax moom di ko sell aussi tot di ko woyof ndax sunu borom dénk na ko xam-xam waaye gis nga ci woyofam ndeysaan waaye mbaax la noonu la ñi baax ñëpp foo leen fekk dañuy woyof ndeysaan du nu nga wane seen bopp Sophie Baba Baxa yoxo ndeysaan moom it nekkal sunu gan tey moo doon baaxee ci xam-xam wàllu asraar gis nga tey lim fi joxe ci cours bibliothèque la daal bibliothèque la kon daal ñun ñëpp war na noo jàngiwaat ndax li mu wax ni rawatina ci asraar fi na ñu bari xale yu bari koo ci gis mi ngi gàddu kàkku boo xee mu bind jox la te nekkate xamee wuñu sax
ay turaabi yoog maa yoog hawa yoog naar yooyu yëpp am na ñoo ko xamuñu ramlu bi noonu ba ci ilmu nujum muy xam-xam bi gën a jafe nga xam ni même bu ni rëdd jàkka dañuy xool ko xam ilmu nujum dëgg-dëgg mooy mën a dikk ni la penku baa ngi xam-xam boobu noonu la tumuranke léegi ñu bari xamuñu ko mais xoolal tey ni nga no faram-fàcce la ilmu nujum man dinaa ñëw nga jàngalaat ma ilmu nujum incha allah dinaa inscrire daal ñëw mais imam fi na yow ku la bëgg na gis ku bëgg na jëflanteeg yow fan lay jaar pour jëflanteeg yow loolu yomb na ci sunu borom subhanahu wa taala. waaw yomb na sunu borom subhanahu wa taala. yow Pikine nga dëkkee. non moom Wakam rek laa dégg. yaa ngi dëkkee Wakam. waaw maa ngi dégg Wakam. macha allah maa ngi dégg Wakam rek laa dégg. waaw ci Chicago. d'accord. macha allah waaw kon daal ku la soxla ñu wax ko ni yaa ngi Wakam. xam naa bu ñu dellu see beneen émission seen numéro dañ ko affiché. pour ñi lay soxla. ndax tey joxe nga fi xam-xam yoo xam ni am na ñoo xam ne dañ lay soxla ndax benn am na ñoo xam ñoo ngi xëy ko gont mënuñoo am dara ñàkk gi da leen a sonal am na jigéen ñoo xam ni borom kër rek leen bëgg mënuñu ko am na ñoo xam ne danoo lu ne ñoo ngi ci place te maanaam jafe-jafe yi daal bari na te yéen ñi yàlla baaxee leen ngeen mën di fëgg buntu suñu borom subhanahu wa taala nit ñi dañ leen a war a xam parce que ñi génn nit ñi di leen rek ñooñu xamuñu dara mënuñu dara man yi ci kii ñu bari xamuñu seen genre yi dañ leen a war di wane bu baax pour nit ñi xam leen ndax yéen da ngeen a am solo ci kii bi xam naa incha allah numéro bi dañ ko joxee pour ñi nga xam ni pour nga dimbali jaam yi ndax am na ñoo xam ne loolu rek tax yàlla wàcc leen bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di wax naa leen aman ci waxtu wi jeex na leen yoroon moom jeexul waaye waxtu wi ndeysaan moo jeex moo nu dab na ngeen nu toppaat nag àjjuma bii di ñëw ñoo ngi Sophie Baba Bakhayakhou incha allah ci yeneen i xam-xam parce que dina am na yeneen bari na feebar yu dale yoo xam ne moom yàlla may na ko ci ba mën na ca ñaan mu faju ba yooyu bu ngeen a toppee ajuma bi di ñëw incha allahu bu neexee yàlla bu ko defee émission bi nga amoon fii ci Jama TV tudd xam sa diina ndeysaan ñoo ngi nuyuwaat mbokku julli yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw lépp lu baax ci baaxu lu jub ci mbaaxu suñu borom la mais lépp lu dul noonu mata di doomu aadama la di dem ba Wakaam rek di nuyu sama nitu bopp sama xaritu bopp kenn la ci man muy Assane Diakhaté Teranga dëkk ci monument maa ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu nag benn yaay booy boo xam ne mi ngi dëkk Aslam Grand Médine ndeysaan moo ma daggaleen billet ni ma demal nga siyaari Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Serif muy yaay Adja Fatou Bintou Rasoul di Baye Fallou Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nitu yàlla piir di ko woyof di ko dal di ko yàlla baaxee ci xel mu rafet moom yaay Adja Fatou Bintou Rasoul Thiam wallaay la si di ko woyof ku dal ku tabe yàlla dénk ko xam-xam nag te bu toogee yow day mel ni xamul daf lay laaj te lim lay laaj moo la ko gën a xam yaa Adja Fatou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay dem ba soppri nit di nuyu yaay Adja Seynabou Kane moom it taaliba Cheikh ku bëgg Seexuna Tijaan yi ku bëgg Maam Abdou Aziz Dabakh ndeysaan ku sell ndeysaan moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di wax mbokk yi in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah